différence ak keneen wala keneen xam nga 110 mi du somme tax ñaar sax waaw dañ si jënd ay chaise dool di chaise yi nga xam te ndax moom na nekk 100 dollars ñu doolee ko. Mais léeg-léeg nga gis ñoo xam ne jël une enveloppe de 500 000 def ko si ay soirée wala jël def ko si leneen fekk na am na nit ñoo xam te ñu ngi dund dund ay jafe-jafe te jàppale wuñ leen. Même bu ñu def lotissement bu ñu dinaa am ay quota bu ñu lotissé handicapé yi am ay terrain yooyu yëpp handicapé yi amatuñ ko. Waa léegi am na aussi média yoo xam ni loolu lañ fi nekkee média bu mel ni RFM am nañ seen émission bi ñu def xalaas am na ñoo xam ni fa la ñuy jaar ngir autorité yëg leen. Am na aussi beneen émission bi ñuy def Zig FM le matin moom tamit la même chose pour que raison du ngeen fa jaar moo gën ngeen croiser les bras ci réew mi ngeen bokk. Ñun comme ni ma la waxee croiser wuñu bras da yàgg nañu dem li ñu naan booy dem di dem ba mujj fii xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jógee woon ñu looloo ñu daal parce que yuuxu nañu fépp yuuxu nañu ba tay waaye kenn déggu suñu yuux wala ñoo dégg ba pare dañoo tànqam ne parce que ma ne dégguñu mais dañoo tànqam ne day wax problème auto tamit posé na centre handicapé jeune yi bëri bugg na ñëw dafa fréquenté waaye oto koo xamante ne mooy leen di ramasser di leen indi amuñu ko SOS enfant sourit enfant suu yu bëri gis nañu SOS enfant suu ma nga ba zag ba sore na diggante rompoy jaxa ngent rek ak école bi rek dafa xëcc assemblage bi jóge si biir fii bi dem ba SOS enfant suu dafa xëcc si xale parents yu bëri seen doom yi jàngeetuñu te dañu am problème de transport ñi bu leen yóbboo benn yoon ñaar taxi bu leen di yóbbu abonné leen mooy mu ngi arrêté ndax sore waay bi ñuy ñaar di def lancé un appel mu nekk un cri de cœur muy autorité administrative autorité politique autorité locale si dëkk bi képp ku mën a jàppale centre handicapé moteur ak SOS enfant suu ñu dimbal leen ñu am oto boo xam te ne mooy ramasser xale yi xale yi bëri mën a dem jàngi parce que xale yi bi nekk suumuyee jàngatul bu yàgg day traîné si mbedd mi oubien ñu jël ko xale bi di dem di yalwaani te tànk ñu ngi yalwaan su boobaa pauvreté bi ñuy wax du fi mos a jóg day gën di yokk waaye du wàññeeku kon nañu dimbali si oto te ku si am oto di nga yóbbu sa doomu dem jàng centre handicap bu ñu amee oto tamit dineen permettre ñu mën di dem di ramasser femme handicap yi ak jeunes yi ñu ñëw di def sa formation centre ba te ku def formation su boobaa ñu insérer la dina yomb te boo amee xam-xam bi di nga mën a dem exercé wu métier bi nga jàng centre ba fa nga nekk kon ñu ngi leen di jaar ñu jàppale ñu si oto.